xamna règle may num démé duma maye dara ci sama liggéey la kenn duma ko yaakal passiba day tangal yaram bu guddé ñu ko té passiba day tangal yaram do lay awuma defal ma defal nank ay passiba day tangal yaram day sédal yaram bu tangalé yaram fulé day sédal yaram fi ya may dégg mo dama do koy woyal yow li fo djëm man damay dem ci toilette rek xama régul may Réunion, fiak na la fi xamna ko be yow sama doomu nday nga xamna le man do ma fayé ko ndax yama éversé adiba sa galé boy bu li am sama job non ya ko sa job doom nday won na la bu ndeug man éversé na la sama gaan nga ñoy boko gembe ak yoy mais éversé ma sa poub yi dil yow par ciété nga lay défé doom nday lool poubu tubab lay poub du xéñ motax nga tax sa véré ñew di ma goni di ma jaay affaire intellectuel wal do bay ma rek ma dugg fi fi lay gi gennat muno jaal pour ana sa moni boli wala bay ma pour gana ma boli ani sa boy ngare do ma bay bo bay fi lay pour be fi lay pour ah eh fi lay pour pour bay ma dugg fi lay pour demal nang ah eh so nobi wu logu nobil so nobi wu logu nobil bo poube di ngoto ni ma legal logo aw musuma xex wéru koor musuma xex yi yow di nga tax ma commencé wa xex wéru koor xex lay yak koor wal du yak koor xex wéru koor
D'accord, à une réunion, les d'accord, merci. Na ci mala am bel iPhone 13 ci ligueyum serigne fi de ay Sénégal la neex ram muy serigne fils ya ngi dem ndaka bu même boy man ci douce bi la genné ma ngi fekk ñu jël ko jël affaire bi melni jël bi jël adio man la ma fa jaar ya fa jaar dama ko duyu di bam plafon bettu ma naka jek bare sa way la borom douce bi musse wanak xamone nana yaay def yoy mu ko plafoné bam fess tel bay tour man defa la djogé mais sa way dama koy bap rek dug def li bay def gelna sa way sa ko pela sa dom nday nga xam nga ba duma fay affaire dafa mu ki ki lool la dewe nak ok d'accord sa yobul sama lax sama lax sama lax taw ma ngi ndoguma duma ndogu ni lax taw nu newe lool mais mo ma yakar 250 la wax sa poup 500 do def bam yobul sa taw biri ah biri kana da nga dug ñaar yoon ñaari biri la xamone na lool kon tay do dogu ni boy xol mesti wa jeng na boy li rek dañ ci war ut solution de rek ya li pa bi ko xol bo demé fi ni ci talib saw juroom pop fi geuram te yow téwel boko yoré di nga dem 10 mois dul fay kërëm mor jaay ni da nga dug tu péré dug fu do dug nga deug yow bo jaay sa gaay la sax ah kon tay do dogu ni li pa bi lay pa bi ko ah dal wati zéro ko wa amna ko lol ndagu bla comme tiñu poko tan barki yalla comme tiñu poko tan ha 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 ha